إله إلا الله لا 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 إله إلا الله
gars yi nga xam ne fi doon fekk gars yi te gars yi gaaw sax gars yi sax waaw li ko fi indi rey ko indi ko fi ñoom ñoo ko dugal fi ndax boo ko xoolee rek xam ko déclaré nañ ko police bi ñëpp nag pour ñu ñëw jël ko li ci war ñoom ñu def waaw ndax lii nii boo ko xoolee rek da ngay xam ne lii ay nervi la yoo xam ne ñoo jëf-jëf bu mel nii waaw. kan moo joxe ndigal ñu dem. dañu ne procureur moo joxe ndigal ne nañu ko denc ndax. bi ñu ko génn muy 4 gants te gants yi xaw na lu parce que lan moo fi indi gants yi ak doy na waa daal gants yi dafa mel ne lunt na seen bopp. gants yi dafa luus dafa lëndëm dafa jaxase xelu ñëpp ndax bi ñu jógee fii ci suba teel gi bi ma ñëwee dama ñëw toog fii ne xaaral ma kerlu ma ne nii rek gis gants yi ma woo nit ñi ba ñëw ma ne leen gis ngeen gants yi xool leen gants yi ku ko gis xam ne gants yi reykatu nit la ñeent la nag kon ñaari personne la loolu nag fii la ñu ko fekk wax naa ko gendarme yi déclaré naa leen ko wax naa leen ko kenn laalu ko ak loxo ndax ñu mën a identifier ñi ko jëf ak ñi ko laal ak ñi ko fi denc. démb dama bëgg nga ñëwal ma ci démb nan la mbir bi demee ak yow démb ci ban heure moment nga fi ñëw démb ci guddi. ñun démb ñu ngi fi ñëw minuit et demi bi ñu koy rob la ñuy yegg si dañuy yegg si fekk sapeur mi ngi fi gendarme mi ngi fi service d'hygiène ñoom ñëpp ñu ngi fi. biñ ñëwee ñu génne ko bi ñu ko génnee ñu tëral ko ñu ne dañ koy rob fii ñu ne leen bëgguñ ñu rob ko fii ndax fii toolu jàmbur la ñu wax ak ñoom ne dañ koy yóbbu fële ci këram ñu ne déedéet ñu mujj ne leen fii toolam la ñu d'accord fekk si ñu fa ñu wuti ay mbàjj dégg nga de ay darab laxas ko ci ut kii teg ko ci yóbbu ko fee rob ko dañ leen waxee ne nañ ko autopsie nag dañ nañu procureur moo joxee ndigal ne nañu ko rob léegi nag bu waxee loolu ñun dañuy tënku ci yoon mais bi ñu xëyee tey dem nañ ci procureur général waxtaan ak moom pour mu signer ñu décret ñu sulli ko ñu def ko autopsie ñu denc ko kel ga mu dëkk fekk fa ay njabootam. daal di dal seen xel mooy ñu sulli ko denc ko fa. loolu moo dal suñu xel fii nañ dem ba fee ñu yegg ñu gën laa leeral li xew. sëriñ bi lañ nanguwul xoola sëriñ bi lañ nanguwul ku ko sorxo kilifa gu toll nii teen bu toll nii nga xam ne xale bu ndaw athlète mënu koo yéeg nga ni fa la yéeg cëppeelu nga dajji di ko génnee après plus de 6 mètres d'auteur amul fu mu jaar fa la jaar cëppeelu ak ku ko gis nan la def ba gis ko ba pare génnee di toj génnee lonku yu ñàkk fayda yooyu sëñ bi kenn du ko sacrifié di ko tuumaal média yu bon yiy wax lu bon ci sëriñ bi nañu ko arrêté. c'est des fausses informations affaire bi dina leer fii ci àdduna duñu xaar ba ëllëg incha allah. buum bi longueur buum bi mënul dugg ci biir teen bi. déedéet. lu fi indi buum bi longueur buum bi mënul dugg ci biir teen hauteur profondeur bi teen bi am ak man hauteur bi mooy def man je mesure 2 mètres moins de 2 mètres 1 mètre 80 hauteur bi def na plus de 6 mètres léegi man sama problème benn question rek la am bu may laaj sécurité autorité sénégalais yëpp laay laaj ki ko gis. ban soxla la fi am ba gis ko ak it ñu ne xale moo ko gis xale xamul xet sa doom bu dara doon xeeñ ci néeg bi sax du la wax papa dara ngi xeeñ fii ñu ne xale moo romb fii am lu koy xeeñ ñu baal ma kii ko njëkk a déclaré xaw ma chef de village dañ ko déclaré xaw ma kuñ ko mënti déclaré nañu dem ci kooku laaj ko kan moo ko wax information bi kooku it ñu ñëw laaj ko lan la fi doon am parce que lii dañ ko toj kon ce qui veut dire que dañ ko dugg ci biir. leneen li ma ci xaw a jaaxal mooy lin ne xale bi da koo gis muy xeeñ te il paraît que biñ koy denc yàquwul waaw lu yàquwul nan la mën a xeeñee. xale xam dégg nga sama ne la dama lay xale xamul xet science dépassé na je maîtrise bien mes mots science dépassé na nga dee ñu baal ma ci terme bi am 1 mois rek ñu ne mënuñ ci yow dara déedéet ñi deewoon depuis 1960 ba tey jii bu tubaab bëggee xam ñoom dara bu demee ci seen ay yax bu bëggee découvrir dina xam ni mu bëgg a découvrir. sans autopsie. ñu denc nañ ko sans autopsie ñun daal li ñuy bëggoon mu li ñu bëgg xam nga yii yëpp dañu canaliser rek bloqué ñu taxaw leen xaar leen bu leen def bu leen wax ba lii am mais bu musuma am lu ma méttee nii musu ñu am lu ñu méttee nii de te bëgguñu yëngal bëgguñu def dara dañuy bëgg li ñu def rek ak discipline ñu koy defee dégg naa ci ay kilifa ñuy laaj ana njaboot gi biñ ko waxee lii ay at ci ginnaaw mais moom ci boppam moo sàkkul woon à ce que benn talibé def benn déclaration te nit ki nag bu fekkee dañ laa yilif da ngay nangu ñu yilif la moom kilifteef gi mu joxoon waa Tivaouane ba bu waa Tivaouane ne wow na mu ne kongu Tivaouane ne weex na mu ne tàll Tivaouane ne ñuul na mu ne kukk kilifteef googu moom la ñu montré ba tey bu ne woon toog la ñu toog mu la jógee ñu jóg loolu moo indi lii tey. ñu dem xool fi nga xam ne fa lañ toj.
xale bu mënee taxaw fii di xool ay xet fële loolu yéen a wu maanaam waaw loolu yéen a wu maanaam. lii daal xaw na jaaxal nañ ci seen xel. waaw lii moom ñëpp la jaaxal na mbooleem koo xam te ni yëg na ko parce que tey bu fekkee ni dañoo xëy rek ñu wooñu wax ñu fii la sëriñ bi dugg ci loo xamante ni fii ku ne xam na ni boo xoolee nit ñi fi ñu toll fii ëpp na 6 mètres xale mënu fi yéeg waxtu ma laak moom mag mu am 70 ans lu teg ah léegi ñun suñu problème mooy fii naka la def ba dugg fi ak lan moo ko fi dugal ñun loolu lañ bëgg ak ki ko gis benn xale bu ndaw buñ ni sàmm la nee nañ ay tàkkusaan la fi nekk di sàmm ay am xeet bu ko xeeñ fële ci kaw boo xoolee fële ci kaw ah nan la fi xale mën a ndax xeeñtoo xeet loolu yanuwul maanaam buy xeeñ sax bu xeeñee ca kaw la jëm mais pas. te ba pare bu xeeñoon tamit ca kaw la jëm mais pas ci suuf non seulement xeeñul yàquwul ndax dig su guddi man maa ngi fi woon 1h du matin fii la ma fekk dëgg la bi may agsi fekk naa ñu denc ko ba pare mais lan mooy ndeyu ñun wax nañ ko denc yàkkamti ko noonu amul autopsie amul dara ah loolu du yoon du dëgg du yoon waaw dañ ko war a autopsie ah njabootam mi ñëw nañ li kii wax léegi rek mooy dëgg moom nag kilifa la boo xamante ni xam nañ ko ci dal ku dal la njabootam mu woo leen ci ak dal boobu ba léegi nag li tax déggu leen njabootam parce que dañ leen woo ci ak dal loolu moo tax boobu ba léegi dégguñu mais lii ku ko gis xam ni mënatul dal ah lii métti na si xol waaw wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan nag nguur gi fi nekk ñu mbir mi ñu leeral ko enquête bi tamit ñu gaawal ko parce que boobu ba léegi ñu ngi toog di déglu parce que dañu ñëwoon mi ngi nekk ci enquête lii nag jot na sëkk ñu leeral ko ba mu leer nañ ndax ñun njaboot gi loolu la ñuy ñaan ndax kilifa la te borom njaboot la fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëpp xam ko kon mbiram warul gaawee nii ñu gaawantu ko nii rek denc ko loolu mënul nekk kon ñu ngi ñaan kilifa yi lii ñu wax si dëkk bi nag kenn xamatul kuy kenn ah métti na lool ci xol waaw ngeen jël leen. bii buum fi fekk la buum fi fekk la buum fi fekk la c'est bon oui léegi fële nga noonu buum bii benn cordon bu fi fekk la ñoom nag buum bi xaw na ak ay gars buum bi xaw na lu ci seen bopp sëñ Issa Touré Seydou mbir mi doy na waar daal ah doy na waar lool doy na waar doy na waar. booloo def gendarmerie mënu ci dërëm. doy na waar. dem na presque 5 heures ñu déclaré ñu 5 heures nañu ñoom affaire bi gis nañ corps bi. mënul nekk loolu mënul nekk gaaw parce que affaire yi moom bu affaire bi siiw léegi jël nañ ko sàng nañ ko suul nañ ko loolu dafa mën a nekk ñoom nañu wax ñoom ñi nekk fii nii nekk comploteurs yi nañu wax affaire fu mu jógee boobu noonu point de presse 17 heures la ñu déclaré ne gis nañ sëñ te point de presse ñoom ñëpp dañoo bañ point de presse ñëwuñu dañoo bañ ne ñoom point de presse bi du am waaw 17 heures ñoo ñan la ñan si kër gi fii ñi nekk si yow kër gi fii ñoom Ahmed Sarr ak ñeneen man maa organisé point de presse bi ñoo ci njabootam lañ bokk wala la fii lañ bokk ñoom ñoo ne ma carrément jeudi si guddi lañ ma woo ne ma bul def benn point de presse man maa ko def si turu collectif yi ñoom ñëpp kenn ñëwul jour boobu 17 heures la ñu woo nañu affaire yi feeñ na ñu xam ba 17 heures kañ lañ dégradé suul nañ ko 1 heure du matin kon ñii dañuy soob ba pare li ci doy waat mooy ñu joxe ndigal bu ñu suul ko ci njabootam voilà ñu joxe ndigal bu ñu léegi kii nag moom da ngaa gis ne leen tànki la xàmmee waxuñu dëgg lii sëñ bi dafa mën a yegg fii jour boobu noonu si guddi gi la ñu am ku ñu woo sëñ moo ñu woo 22 heures jeudi boobu noonu nañu maa ngi di ñëw reer si may leen ma reer maag Ahmed Sarr ñu ngi ñëw gisuñu ko ba heure bii ba tey 21 jours 21 jours nga def point de presse 21 jours après nga def point de presse. Seydou am na ko daanoo nii di jooy am na ko tur Alaaji Malick affaire bi dina feeñ ma ñàkk sa billahi affaire bi dina feeñ son on est fatigué dañoo sonn wala billahi dañoo sonn sëriñ bi mérité wul lii mérité wu ko. kon li ma li 21 jours nga xëy benn jour gis nga ko même pas de 2 heures de temps nga jël ko rek denc dafa doy war quoi man looloo tey sama xel imam looloo tey xelu ñëpp waaw ak fii ni mu toll nii xale mënu fee yéeg sàkkantuma ñu ne mag fii lañ ko fekk sappoor ñoo toj ji dindi doy na waar ci ku ñuy wër ay fan nga gis ko ci benn jour denc ko ci benn jour man imam looloo ma jaaxal ah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen masawu nag di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di wax ne bakkan bu nekk ci yàlla la jógee ci yàlla lay dellu sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa bassiri sabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu rek la ñuy wax di ko wax kilifa yëpp di ko yëgal di nuyu
adduna bi yëpp di nuyu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour di nuyu Serigne Maodo Sy di nuyu njabootu Cheikh Al Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diini yëpp di leen jaale lu ñu bokk muy Serigne Issa Touré Serigne Issa Touré mbokk yi réer na keroog bañ ne gannaaw suba la tamxarit alxames la réer ajjuma samedi di tamxarit keroog lañ ko gëj a gis keroog lañ ko gëj a gis keroog lañ ko gëj a gis ba ilaa yawmina haza ba mu génnee këram di doxantu yore portable am solul mbaxana ci la ñu ko kidnappé yóbbu ko ci lañ xamut fu mu ne ñëw ci toolam bind fi ne dem naa asamaan summi fa ay dàllam bàyyi ñu di ko wër boobu ba léegi xamuñu fu mu nekk ñu naan lii am na lii amut ñaar fukki fan ak benn ci tey ci démb macha allahu taala ñu toog ba ay ngoon ñu wooñu man sama rakk ju ne fii moo ma woo ne ma sëñ bi di gis nañ ko waa sappoor a ngi ñëw gendarme yaa ngi ñëw ma taal sama oto ñëw fii ci guddi gi bi ñu ñëwee sappoor ñoom fële la ñu gaare seen oto indi échelle la ñu indi teg ko fii jëlal hauteur bi lii mat na 6 mètres wala mu ëpp ko yaa ngi dégg ñoom ci li ñuy yéeg jël buum lonk sëriñ bi génne ko mais buñ ko lonkee mënuñ ko génnee fële ñoom ñoo dajji fii ñoo ko dajji fii benn tiwo moo fi jaaroon muy tiwo pompe moo fi newoon tiwo pompe moo fi ñu dajji ko xëcc ko ba nii ñu génne ko fii lañ ko tëral yaa ngi dégg ñu jël ko ñu ne dañ ko fi rob ñu bañ ñu ne fii toolu jàmbur la nañ ko robi ci këram ñu bañ ñu wax bañ ne mujj gi nañ ko rob fii ndax fee toolam la jege na ñu ne d'accord ñu jël ko yóbbu ko fee ñu rob ko fi ci guddi. ñoo joxe accord ndigal pour ñu denc ko foofu. léegi biñ ko génnee dañ leen wax ne waaw léegi comme kii dañ ko doon wër adduna yëpp di ko wër ñii naan fu ne la nekk léegi feeñ na nañu ko autopsie ñu xam lan moo ko rey ndax fii moo mënu fee dugg dañ ko fee dugal nañ seet lan moo ko rey ñu ne procureur moo joxe ndigal ne nañ ko rob léegi comme ñoom ay kilifa ñi ngi taxaw. c'était ban heure la. loolu waaw loolu 23h minuit la ñu rob ko biñ ko robee nag ñu nit am nañu lu ñu naqadi ci instant bi amuñu ñu lu def xamuñu nu ñuy def ñu ne daañ ko topp ci yoon ndax d'accorduñu ci te xam nañ fu ñuy jaar ñu xëy jaar fa procureur général fa la ñu dem jaar fa ñu waru jaar wax ko interpellé ko ne ko lii tey na sunu xel dañu bëgg nga leeral ñu ci ndax yow yaay kilifa gi yow yaa yore ordre yaay sant ñu suul yaay sant ñu sulli dañu ko bëgg sulli ñu defal ko autopsie bu ñu ko autopsie ba pare ñu yóbbu ko kel denc ko ci kanam ay bokkam ndax seen xol mën a dal seen xol mën a sedd loolu ñaan nañ ko dégg nga de procureur may nañu ko mbokk yi ñu ngi leen di wax nañu sàmm suñu réew mi nañu jël sécurité ci suñu réew mi mbokk yi ku mel nii ku toll nii réer ñaar fukki fan dégg nga de ak benn yàquwut tasut bu tasoon kenn du ko laal ci taalibe yi yaa ngi dégg bu tasoon kenn du ko laal ci taalibe yi kon buñ ko laalee c'est parce que tasul yaa ngi dégg kon buñ ko jëlee denc ko am na ñoo xam ne nag ñi ngi toog ci seeni télé amuñu information ñëwuñu fi woo nañ leen bañ nañu xamuñu lu xew ba pare bëgg a leeral ku bëgg a leeral day def ni yéen da ngay ñëw teew ña fa nekk nga wax leen ana nu mu demee yéen ci suñu bopp yéen journalistes yi yéen ñi fi teew nii yéen ñun bu ñu waxutoon yéen ci seen bopp xam ngeen ne lii luus na yéen ci seen bopp rek xam ngeen bu ngeen toogoon seen kër nag information bi du ngeen ko am da ngeen di toog rek dégg la télé yi wax lañ wax nangam ngeen jàpp ca te fekk yéen a ngi ci erreur moo tax nit yàlla nee na ci alquran in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu buñ la waxee information leerlu ko yéen da ngeen naa leerlu da ngeen naa ñëw ba fi ñu nekk lii bu ma la tellaloon micro bi nga wax li ma wax ndax xam nga ne lii yow dalul sa xel boo doon ab sàmm la sax dalul sa xel. dalu xelu kenn ñu bàyyi Seydou mu jël image yi mais Seydou lii daal doy na waar te jaxase na xel yëpp lépp lu ci am dañ leen ko toppal parce que Dakar ba day liggéey ci loo xam Seydou xam nga fii ni mu mel bu la waxee nit nekk na fi bay xeeñ ba ab sàmm romb ba gis ko. muy xeeñ encore lu ñu la si tegal mooy xam nga ni dañ ne fii la jaar. fan la jaar ba yéeg nee na fii la jaar ba yéeg waaw mais nañ nga fii nan la fi nit mën a jaare lii maanaam lii après lii dañ ne ba mu nekkee ci biir la ñu ñëw toj lii dañoo toj lii lii dañ koo toj na leer de xam nga wax day lii dañ koo toj ñoom ñoo ko toj génne corps bi nee nañu fii la jaar nañu wax di dëgg mais yow loo xamante ni en tant que responsabilité dégg lu xew fan yi yëpp médias yi di ko wax ñëpp di ko wax mais buñ demee ba nga xam ne gis nañu lu ñu war a gis nga la waay hôpital lu muy jëriñ nañu yóbbu hôpital ñu xool vérifier
mbir mi ba mbir mi leer nañ ndax kii responsable la boo xamante ni actuellement nii dañoo xëy rek teg ci moom ab tuuma bu bon. tuuma yu doy waar. waaw tuuma jooju ñu ci am nag yow pourquoi ñuy jël ci suuf di profité bu fekkee ne nag ñoom li ñuy wax mi ngi si ñoom pourquoi mënuñoo jël corps bi yóbbu ko hôpital mais salaamaaleykum maaleykum salaam diw gis nañ ko dee na suul nañ ko te yow yàquwul deful dara waaye nañ leen xool ana Sénégal kon tey procureur man dama defe ne lii procureur joxewu ci accord am ndax procureur yaakaar naa ne balaa moo jox accord am dina vérifier am justification yu leer nañ yoo xamante ni actuellement nii dina mën a ñëw pour na jël leen ñëw bi yóbbu ko. léegi daal li ñuy xaar mooy kon ndigal li jot ngeen ndigal pour sulli ko. non jot nañu ndigalu ci procureur jot nañu ndigalam ndax famille bi daje nañu dem ndax loo gis tam yoon moo ciy dox liggéeyam léegi procureur famille bi yëpp di famille Touré jóg nañu vraiment dem ci procureur waxtaan ak moom naka ñun suñu néew la ñu bëgg a sulli pour yóbbu ko léegi nag bu ñu ko sulee encore une fois dinañ def autopsie ndax dëkk bi nag yoon moo fi nekk. joxe na ndigal pour ñu sulli ko. non joxe na ndigal procureur joxe na ndigal pour ñu sulli ko waaw kon ñu ngi gërëm ñëpp nag aussi. jërëjëf mbokk yi ba tey ni ma leen ko waxee rek Seydou sëñ bi fee leen ko denc fee ngeen gis mbooloo mi taxaw fa lan denc sëñ bi nga xoolee fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko dencee am na distance nag mais taalibe yaa ngi ne wër ko ndeysaan kenn ku nekk di métitlu tey naqalu ñoom nag seen yitte ak seen bëgg-bëgg mooy sulli ko nanu xaar nag ba xam fan la yëfi di mujj mais daal nee nañ duñu ñibbi waaw kenn ku nekk ngi aalu di wax li ko naqari di ñaxtu nga kee ne ñu ngi koy téye mi ngi wax di dem parce que ñoom nee nañ ñu joxe ndigal la ñuy xaar ñu sulli ko ñi ñaa ngi tuur xéewal kenn ku nekk mi ngi métti lu métti loo xam ne daal gis ngeen ko Seydou lu doy waar yéem na lool waaw am na buum bu ñu fekk foofu daal ak ay gants loolu tam doy na ci waar mais loolu si mën a dégg daal Seydou xoolal mag ñaa ngi ñëw taal bi yaa ngi bàbbi ko fu ne oto yëpp ak gaare yi lépp ay parking la mbooloo maa ngi dagg di ñëw fu ne wala sunu yaay ji mu leer na li fitna la dikkee Seydou jëlakale ma ngay wax di dem da ngay wax di dem de da ngay wax di dem da ngay wax di dem sunu yaay ji xam naa ne sunu xolam neexul yaay ñaari baat Massa yaay man tey sa xol neexul. wallaay neexul kay neexul de. kan nga dégg nan nga yëgee information. wallaay nii laa ko yëgee léegi Massa laa ko yëgee rek sànni la ma doon jaay ñëw wallaay fii ba timis maa nga toolam tey démb si timis maa nga ba toolam waaye xam naa li la yàlla dogal Touré yàlla na ko yàlla fay xolam yàlla na ko yàlla fay xolam. Massa taalibe yaa ngi ñëw kilifa yaa ngi ñëw mu mel ni daal lii